lim bugu bugu ñu déggo quand même nit lay waxal te nit itam du malaaka dafay mer di gërëm di ñàkk di am di feebar di wér juboo di xuloo lu ñu góorgóor samay bi bés dina am fase war a am nag moo tax yàlla wax yonent bi lim ñu ci war a jàngale mu jàngal ñu ko yonent nee na awalan abghadul ala halali inda allahi atalaq muy waxin boo xam ne ci éloquence arab lu néew la yi yàlla tëral yépp daganal ko lim ci gën a bañ gannaaw bu mu ko daganalee donc bu sañoon du am mooy fase donc fase dagan na quelque fois sax war na quelque fois sopp nañ ko quelque fois xaraam na mais bi ko yàlla daganale itam buut ko bu sañoon du am mais nag waxul nag ñu dem bañ ne suñ xasee may Kumba Samba par exemple ba prêtre bi fas ko ci kaw suuf yàlla fas ko ci asamaan lu yàlla fas kenn mënu koo fecc ba nga xam ne lu mbir mat naqari naqari fase du am loolu moom l'islam mi diine réalisme moom mënu koo nangu fase dana am mais nag bugg nañ du am pour rappel lii lañ gis ci alquran gis nañ ne gannaaw bu mariage amee bés Kumba Samba nekk ci kër gi waa ji doon naa yoo wax ci zawaaj ci mariage dee leen wax droit ak devoir yi nekk diggante jëkkër ak jabaram xaju fi tey te itam du sama sujet mais bés dinañu réeroo est ce que premier réeroo ci lañu war a envisage fase du noonu seet naa texte yu bari comparé ko gis ne ulamaaw yi gën a authentique étape yi ñu jëlee ci alquran pour que fase mun a mel ni ko yàlla buggee mënul yées presque 5 à 6 mois soo ko jaaree noonu nag ba yegg ca fase sunna jàmm rekkay xew ndax bu tàggoo amee tàggoo war a am su jubboo waraati am danga ko xam jubbooy amati waaye dañ neena balanga caa egg bu ndaw si lëjalee jëkkër ji wala vice versa surtout bu fekkee ne ndaw sa merloo jëkkër ji bu mu fase alquran a ko wax na commencé mesure bu njëkk nañ ko bank mooy na yedd ndaw si na ko yedd am nañ jigéen ñoo xam ne boo leen yeddee rek ñu dellu si ci yoon lu yedd mun a defar nag bul fase benn moom la yàlla wax fa izuhunna na ngi leen waar fàttaliku luy sëy fàttaliku luy ngor fàttaliku fi ngeen jaar fàttaliku fi ngeen jëm bu amee dom fàttaliku dom yi ainsi de suite bu amul njëriñ numéro doo ñëw wahjuruhunna fi lmadaajir na nga ko négligé yéen a bokk néeg peut être yéen a bokk laal sax mais bu ko xool dumooyu ko rek muy curaay nga dumooyu rek muy parfum nga dumooyu rek robe de chambre rafet nga dumooyu rek jox ko gannaaw am na jigéen ñoo xam ne loolu mooy dam seen dégg mu dellu si léegi ci yoon mais am na ñoo xam ne mun nga leen waar duñ dégg nga dumooyu nañ ci laal bi duñ dégg nee na am na beneen étape moo di dóor ko mais nag dóor bu koy fàttali jom rek la mais bu mu newi bu mu naaj espèce kii yu ndaw yooyu rek waaw kii yu ndaw yooyu rek bu ko defee xam nga yu olof yi wax ne lex bu nangam waroon tegu bu ca nangam tegoo xam ne ñi fee baaxatu bon alors am na ñoo xam ne dóor bi rek moo leen di fàttali seen karaama ñu dégg si mais bu waar yi gi amul njëriñ alquran nee na izuhunna amul njëriñ uhjuruhunna amul njëriñ darban xeyra mu ba rixin amul njëriñ mu ne utal une délégation de réconciliation bu jógee ci xakaman min ahlihi moom góorgi wa xakaman min ahliha moom jigéen ci ñaari nit wala ñaari délégation yoo xam ne ndaw si ay mbokkam a ko représenté ndax ñoo gën a xam intérêt góor gi ay mbokkam a ko représenté te itam am na leneen mooy waxtaanu sëy bu xuloo amee léeg-léeg mu am ay secret yoo xam ne wala ay linge sale yoo xam ne jarul yóbbu ci biti wala ay tribunaux famille bi ñoo ko war a waxtaanee mu réglé waaye boo ko yóbbu ci biti rek gàcce am te gàcce gi mun na am ay conséquences yu dem di dem ba répercuté ci société bi kon nag xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha ñu daj ñoom ñaar in yuridullahu xayran in yurida soxan yurfiqlah baynahuma su fekkee ne bugg nañ juboo mun nañ juboo est ce que nag ñaari délégué yooyu wala délégation yooyu am nañ habilité nañ pour fasel waa gi wala déet kooku dinañ ci yëpp waaye nag soo ko waaree amul njëriñ nga dumooyu ko amul njëriñ nga dóor ko as ndóor amul njëriñ
délégation yi dem amul njëriñ su boobaa nag lañuy door a envisager parce que alquran na ko wax te yónent ko feddli dama bañ a dem ci texte yi pour bañ leen a buure. Bu ko defee foofu nag la fase ñu ne mooy lan ñu ne mooy ak bi nga xam ne su xasee am li daga noon xaram na li daga noon mooy góor gi fañ a jaxasoog jigéen bi fañ ko istimta fañ ko déggee jeex na am na droit yu judd am na droit yu dee kooku mooy fase bu ko defee mais noo koy fase ban genre fase am na ñaari fase principalement yoo xam ne yi jullit ñëpp war nañ ko retenir parce que bu amul rek ci la yàq yi ma doon xam am na lu ñuy wax fase bu dëppoog sunna ak fase boo xam ne fase bidaa la bon nga ne luy fase bu dëppoog sunna mooy bii may wax ci gàttal moo di bi nga jaaree ci état bi juboo yooyu yëpp te juboo mënul am te léeg-léeg mu am da ngay nag fàttaliku fa taliquuna li iddati yi na ji ma doon wax léegi ak ragalal yàlla ji ma ci degoon nga seetlu ndaw si nag seetlu ko nag ba yëg ne indisposé na ba disposé nga ne ko fasen nga ne ko fasen fase naa ko benn yoon loolu mooy fase sunna fasendoo ko ñaari yoon ci benn yoon du fase sunna waxantuma fase ko ñetti yoon ci benn yoon du fase sunna fase sunna bi yonoon ci jàngale mooy nga ne ko fase naa la wala kuñ fase nga taamu nañ nag ci firqul islam yi baat bi ñuy fasee ndaw si donc di xaraamal li daga noon di indi ay droit yu bees nekk loo xam ne baatu fasee nga ca ci wax yaaram wala wax ja ngay wax fasee naa la wala kuñ fasee nga mais am na yeneen baat dinañ ci yow mu nekk benn fase xam nga lu tax parce que jullit bu dencee jigéen julli am na trois fase yu ko yoon may balaa jëneen geneen góor di takk ndaw sa muy beneen point qui me semble un peu ignoré au Sénégal ndax te sëy bu tas rek ñu ne baaxee sëw ji sëy bu tas rek ñu ne baaxee sëw ji sëy bu tas rek ñu ne baaxee sëw ji te sëy baaxee sëw ji du noonu fase moomu fase sunna moomu premier fase la boo xam ne daanaka du fase conséquence yi mooy li may wax si bankal su ko ne fase naa la daf koy bàyyi ci kër même ndax su bëggee génn su fekkee ne am na carré carré daf koy aaye kuy def lu la neex nag mun ngaa def lu la neex mais l'islam laa wax moo ko war a dundal fekk yedd ji jeexul daf ko war a dundal je dis obligation te bu koy dundal mu ko war a dundal ci niveau bi mu am moom ak niveau ndaw si maanaam mënuñu nekk di lekk ceebu jën di lekk ganaar ak salaat parce que rek tax mu di ko jox ay ñeleng ak yooyu bu dee ci sàlm daf koy continuer ci niveau ba mu nekkoon alquran na ko wax diggante bi muy yeddaay ak bi muy jeexal l'islam nee na diggante boobu comme fase sunna la benn su fi waaji dee woon ci diggante bi moom ki fase ndaw si dina ko doon kooku amul werante ci benn aalim su fi ndaw si dee woon itam waaji dina ko doon te itam yu bëri ma ndaw soo xam ne waaji mënu ko woon a boole ndaw si dencandoo xaram na ci diggante boobu waaji sañu ko denc ak nag yu bari yoo xam ne dinañ amaat ay seen pour détail mais yi loolu mooy l' essentiel su demee nag ba yedd ci def sax benn fan su mel ma jeexee dem bëgg jëlaat ndaw si soxlawul xutba soxlawul takk soxlawul can soxlawul seede ma ne bu ko xoolee muuñ rek sakaat na ko sëy ba ñëwaat mais nag trois passés ma amoon benn ba dem na yàlla mayaat na waa jooju su yëfe jaxasoo mu commencé waat fa mu commencé woon waarati ko dumooyoo ci ko dóorati ko yónnee ci ko délégation fasee ci ko benn yoon ci condition yi ma waxoon bàyyeeti ko ci kër gi di ko dundalati ñu nekk su ko buggee jëlaat ba tey mun na ko jëlaat kooku mooy afalaaku rajai yu afalaaku sunni yu rajai yu su ko bàyyee nag ci kër gi ba yedd ji war a jeex le 30 décembre mu xaar ba 31 lu muuñ ma neex neex ndaw sa daga na tur foog ñu takkaat ko
waye nak soxlawul baax zawj fokk yu takkat ko joxat ko cian ko mariage bu bet mais soxlawul baax zawj kokou c'est la vie unanime le juge constitutionnel alors legui ben passé dem na man su ñewate ñu jaarat fofu benen passé demat fofu nak la yalla wax ci alcorane ne atlaqu marratan ba am ñu doon wax ne passé ñett gisun ko ci alcorane ibnu abbas ne ci mi ngi ci waye nak ku mëna tey rek ya koy gis parce que yalla atlaqu marratan ci passé di ñett moy def ni atlaqu passé bi nga xamne mën nga jëlat ndaw ci gannaaw gi te do baade zawji marratan do wala moy bima waxon ak bi ci top mais soko passé une troisième fois ñetti passé jeexna koku nak fa in talaqa fala tahillu min ba'd hatta tankiha zawjan ghayrahu koku nak ci la ba'd zawji dooro ñew o setal nak ci nit ñi di faral di duggal ba'd zawji ak ci ko yalla tek ak ñi ñu fonalé sen bop ak ñi lek ñi ko yalla yombalé bo ñewon ci étude toute la psychologie cet nit kuy jaar ak nit ci étape yoyu ñu wax ci condition yu sérieux yoyu sérieux yoyu ba faté ko yoon wo ñu wa djubowat té wat démarche ci nga faté ci ko ñëwaat té djubowat ba faté ci ko en général ñaar ñooñu am nañ incompatibilité seen digënté buñu taggo xeyna ndaxum du am c'est ce que je veux dire xam nga leen nga gis ku taggo jabaram te mënu ko wala ku taggo jëkërm te mënu ko ñuy jaar underground gi def yenen da fay am yoy nak la yalla bañ motax mu ni jaaral ki nga xamné rek au cas où nga passé ko bam dog nak wour na ni doto ko xelim dotula xelal mec nit la toujours c'est l'islam nit lay teural mu prévoir itam ben genre nit bo xamné du xam mukk valeuru jëkërem fek benen benen goor denc ko gannaaw jëkërem wala goor ñi nga xamné duñ xam mukk sen valeuru jabar fek gisun ko benen goor teeku ni ci loxo ñuy dem sam dagal dem ko la ngay tang nak ci suma ci gata te yu yeb yalla prayer la motax nak fa fasé boba dañu bëgg nak ndaw ci momu tam dem essay ji keneen ba xam ci muy xéet ak ci ñëpp ci muy mel ci koko nak momu tam masala la parce que mo indi masala bi ñuy wax al muhallilu al muhallilu moy koy daganal mais koy daganal taxan deug manam dayo bëggu ndaw fonku taggo jëkërëm ci condition yoyu bala ko ndawaje mëna jëlat nit daf koy marié mariage bu normal fassé ko fassé bu normal su ko waji bëggé nak mu na reprendre encore amat na 3 chances ak 3 divorces ci kanamam avec les mêmes conditions yalla bax su féké nak nit ñëw rek takkal ko ko nga xamné soñé ni dañ ko wax attention bu sori bul sa takko ko ni rek ki fassé ko bu nga takkat ko sa bop ngay nax mom la yalla wax ni faqat sala man nasahu sa bu ngay nax parce que ndaw sa daganul sey ba daganul la ci do yeb daganul ku la ci doon daganul luñ ko ci jox haram la ila yumil qiyamah amna sax alim yu ne alim bu ne nikahul ba'inati kufrun ndaw su am ndaw ku nek bayina non nga xamni digënté mu jëkërëm dok nga tapit nga takkat ko ci condition yu wërul wedd yalla la au pouvoir kon nak fasé sunna ngi nonu way la ci ñepp japp texte bu niro ak mom yaay deug texte bu ko mbappé wu jëgaat alcorane fasé sunna ngi non fasé bida nak moy nga te fasé ko khatit sa jaaro ci étape yoyu fasé bida modi nga te fasé ko ñaar yoon def rek ben chance wala nga te fasé ko ñett yoon def rek ben chance da jeexal sa chance ndayam wala ngay xass bayam wala nga diko xass mom ci bopam wala nga diko fexé bu mu am jëkkeur wala nga diko liggéeyu ndax bu mu amati jëkkeur égoïsme gogou ananiyetu gogou ñek l'islam gogou la l'islam bu gogou ñun ñep ñu libéré ci suñu bop ko seyet yak moma sey bok ngeen lu nek bu ngeen taggo jambour la amna waju ñiw xaritam ni ne ko sej sa jabar lum la def mu ne seen yoon neku ci sama jabara après leur divorce gañu le ko way wax ñu nek ndaw ci lum defoon mu ne sañatumako jambour la wala musulman bima nekké mom sen yon nekku ci bima taggo mom sañumako ndax jambour la dañu wax ne fokk na ne biñ taggo jabar rek luñu jël rek war nañ ko soti parce que légui té mu am benen jëkkeur té ñom dañu bëgg kuñ bayyi rek ñepp bayyi la c'est pas l'islam en tout cas dé légui fassé bida est-ce que ku ko def dina valable wala du valable
et voilà un débat pour ramener Khadoufi. Parce que l'interprétation des textes sur l'islam, comme tu trouves, c'est le problème qui est venu. Khamgu yun tel Muhammad Ali Sallallahu Alaihi Wasallam nena man amila amran laysa alayhi amruna fa huwa raddu mbir mu fi julli defal te suñ mbir nekku ci manam depp wala sunna yalla du ko nangu daf ko koy rejeter ñu ne est ce nak bi yalla turli yunus turul fate kiko teggi fate bi dina ko engager wala du ko engager fofu la ko xaw yu wute ñi ne dina ko engager mais def na lu nakhre yalla ñi ne no comme lim def wala balul te nuit et non avenu bolé nañ ci nak façon yi faté yoyu faté jigen fekk mu nek ci règle waxna ko Abdoulaye Ibn Oumar yoonu def ne ko wala balul jëlat ko xam nga ne digënté bam ko jëlaté ba ba règle yi jeex xam nga Abdoulaye Ibn Oumar mu non na faté ba tan ci loxo yalla nek su baba ndaw si dafa randon ak yi ci def dafa bare ndaw si mën na fa dee su baba waaji mën na ko doon ainsi de suite fase nok ne ndaw si nag fase naa la ñetti yoon maanaam trois occasions yi ma amoon dajale naa ko sànni la ko demal ma dem boo ko defee ñaare mbir mi am na gravité ndax yàlla dafa wax ci alquran ne ci bi mu waxee ne def leen ni jëkkër ak jabar daf ci teg ne wa in yatafarraqa yughni allahu kullan min sa'atihi te wax ji boo koy seet léeg-léeg mu mel ni amut te yàlla lu wax mu am xam nga loolu problématique la yàlla nee na ñaari époux temps buñ tàggoo ku nekk si ñoom yàlla dina jox lu gën la nga nekkoon mais à condition que nga jaar si yàlla wax moo koy firi mais bu fekkee da nga fasee nam la neexee mun nga am jabar ju yées ji nga fase ndaw si mun na am jëkkër ju yées ki ko fase waaye nag fi ñu jaar noonu ba yegg fa ñaare ku fa jaar ak nit jubawu leen normalement mel na ni munu leen nekk kon nag ku nekk ngay am xëy na mooy tane ki nga ñàkk mu des nag point bi nga xam ne bugguma ci sori ma ne mooy ne ndaw si fase naa la am na sax ñu ci sori lool am na benn naari gànnaar boo xam ne dafa mere jabar ji xam na ba mu ëpp mu ne ko anti taaliqun wa kullama halalti fa anti taaliqu fase naa la xaraam nga ma te bés boo daganaate itam xaraamaat ngaa ci rek perpétuellement xam lu mu ko def même fase boobu fuqaaw yorante nañ ci est ce que am na wala amut ndax fase na kum takkagul ci foi yi ci topp si ñu ne déedéet yéen ci lañ koy jàppee dana am mais kooku ay détails te wax nañ ne ci sunna li wér ñu ne mooy bu nit fasee jabaram ñetti yoon noonu mu dog batta ndax fase ñaar la ba'inun ak raj'iyun mooy bi ma waxoon léegi ma fase boo mun a fayli te doo takkaat wala boo mun a fayli ak takkaat ak boo xam ne ba'inun bayinun ak suhra mooy ndaw si dog na waaye dog bi kat jarul keneen takku ko mooy bi ma waxoon ak bayinun ak kubra mooy dog na mais nag munoo ko takkaat te keneen takkaatu ko ñu ne nag boo fasee jabar ne ko fase naa la dootoo ko takkaat fekkee leen takku ko ñu ne loolu valable la du ko waxee bokk na ci jàng ak jàngale ñu brossé ko tuuti parce que quand même honnêteté intellectuelle moo ko laaj wax nañ ne ci jamono yonent alayhi salatu wasalaam fase ñett benn lañ ko daan comptabiliser jamono Abou Bakrine fase ñett benn yoon lañ ko daan comptabiliser 2 ans ci xalif ci xilaafatu Omar ibn Khattab noonu la woon ci 3e année ba nag ci la Omar gis nit ñi di fontoo fase ñett mu ne inna annaasa qad istaajalu fi amrin kaana lahum fihi anaat nit ñi daal ñi ngi yàqamti loo xam ne pourtant amoon nañ temps tout leur temps pour def ko waaye téema wéyal ko ci ñoom dani ko wéyal mu ne ku defa ñett ma compté ko ñett foofu nag la débat bi juddoo ñu ne est ce que yonent daan def Abou Bakar daan ko def Omar def ko 2 ans ndax fañ na koo dindi suñu mbokk chia yi ne ñoom duñ discuter foofu c'est nul ku fase ñett non seulement sax benn lañ ko jàppe mais fase ba sax amul foofu xadis bi ñu indi woon ma bi ma waxoon léegi ne ku def lu suñ mbir nekkul ñu yonent bi yàlla delloo na la ko ñu ne comme nag valable mais paraît-il que simple wu noonu parce que maa ngi doon gëstu di wër
am na yu ma gis. Par exemple, gis naa ne Omar ibn al-Khattab pour que ñu xalaat ne am na benn loi bu yéen ko appliqué ba jógee fi te changé wu ko, Abou Bakr changé wu ko, pour moom mu changé ko, loolu kenn mënu ko imaginé. Ndax da ngay xam waa ji mooy kan. Supposons que moom mu ko changé illégalement, est ce que ça ba yépp dañu yuqu dum janoog moom mu changé ko ñu ànd ceeg moom, est ce que loolu xel mën na ko nangu. Moo taxoon nag loolu ma jaaxaloon may seeti ceeg si ma gis par exemple ne Imam Malik ni suñ ngir boo fasee ñetti yoon lim jàng ci sunu nee na ñetti yoon lay doon. Ndax am na texte yu ko dëgëral, ma gis ne ku ñu wax Yunus ibnu Yazid moo ñu nett li ne laaj na ibnu Shihab ne ko waaw ku takkoon jabar te jébbaluguñ la ko, maanaam consommé goo si bi dañ takk nii rek mais mosugu leen bokk nii. Waa ji ne baayam, góor gi ne baayam, suma mbiru jabar jàng ci sa loxo loo ci def rek baax na. Góor gi tam ne ko fase naa ko ñetti yoon, njekkite góor gi daa ko rusoon ci say bi te bugul waa ji takkaat ko. Mu ne ko ma sundatu fii daalik lu sunna wax ci loolu. Xam nga ñoom dañoo bugg a xam lu sunna wax rek ñu jaar ci. Mu ne ko man de loolu nga ma laaj, laaj naa ko Mouhamad ibnu Abdurahman ibnu Sawban Mawla Bani Louay, nee na Mouhamad ibnu Iyas ibnu Bukayr Laysi te kooku kat bàyyam fekke na Badar moo ko ne Abu Hurayra laaj nañ ko laaj googu. Mu ne ndaw si tàggoon naag moom ci lu dog moom Abu Hurayra benn teg sango ak góor ñi ko sol nettali. Te mu ne ko laaj naa itam Abdoulaye ibnu Abbas li man laaj Abu Hurayra, mu ne moo ndaw si dog na bi ko bàyyi waa ji fasee ñetti yoon dog na. Te dootu ko mun a dencaat fekk jëleen góor denc ko, kon nag ñett yee consommé nañ ko. Mu ne ma laaj Abdoulaye ibnu Amr ibnu al-Aas, mu wax ma li ma Abu Hurayra wax ak ibnu Abbas. Muy Abdoulaye ibnu Amr ibnu al-Aas, muy ibnu Abbas xibrul ummati, muy Abu Hurayra, ñoom ñëpp ci jamono yooyu dañu ne ku fase sa jabar ñetti yoon ci benn yoon ñu nangul la ko def nga lu bon na wante dina la engagé. Ma seet ne Mujahid ma dugg ci taarixam ku ne xam na ko nee na kuntu inda bni Abbas fa jaahu rajulun fa qaala innahu talaqa imraatahu salaasa, benn waaye ñëw ci Ibn Abbas ne ko fase naa suma jabar ñetti yoon à la fois. Mu ne Ibn Abbas ne pat ba mu yàgg ba ma foog ne innahu radduha, dama foog ne sax dafay rejeté fase gi. Mu ne ko yartabu ahadukum alxamu waqata suma yaati weexul Ibn Abbas, mu ne ko dafay am ci yéen ñu dem def seen fuli ba pare ñëw naan Ibn Abbas Ibn Abbas. Yàlla nee na may taqila jaloo min amri maxrajan, te yow ragaloo ko moo tax gisaluma la fen poojaat bu jëlaat ndaw si. Asayta rabbaka wa baanat minka imraatuka, mooy nga yàlla ba pare ci li nga def fase ñetti yoon mais ndaw si tàggoo ngaak moom. Muy beneen texte. Ma gisaat ne am na par exemple ku ñëpp xam mu naan Qaws diggante Ibn Abbas ñëpp xam nañ ko, nee na Ibn Abbas dafa wax ne ci jamono yonent ak jamono Abu Bakr fasendoo ñetti yoon benn yoon la woon. Omar ne et nit ñaa ngi fonku ci loo xam ne yàlla leen ko jàppandalal xaaral ma wéyal ko. Mais ulama yi dañu jël texte boobu jàng ko, ñu gis ne non ci jaamo yonent da nga daa gis ku ñëw ne na ndaw si anti taliqun pas pour ñetti fase mais pour feddali ne fase nga ko, pour dolli koo feddali et fase naa la xam nga ne fase naa la te daf pas bu mu nekk ñetti yoon mais pour feddali rek la. Mu ne nag ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ak yonent bi saaba yooyu ci jamono jooju nit mun na compté ci ñoom, luñ la wax ne lii laa yéen ne loolu la mais jamono yonent bi sax dafa yaatu gannaaw gi. Xam nga bi mu yaatoo ba am ci biir jullit ñi kuy ëpp Omar ibn al-Khattab di ko rey ak kuy ëpp général yi ci mihrab di ko rey, xam nga ne jullit ñi am na rax seen biir waay ñëpp mënu leen jàppee comme Omar ak comme Aliou. Donc mënatuñ lu waay ne lii laa jublu rek nga ne ko loolu la woon. Omar nag institutionnalisé kii boobu ne ña ko daan wax gëmoon naa leen ne léegi ku wax ñett laa lay jàpp. Ñu wax ne seet nañ ne bi ko Omar accepté saaba yëpp ko ngëfët dañ ci d'accord ak moom.
wax nañ ne bés wax nañ Ibnu Abbas ne ko xanaa xamoo ne ku fas defar ñetti yoon te jotagut a tëddeeg moom dañ waxoon ne benn fasira mu ne dee ku jotagut a tëddeeg moom moom tàggoo na, waaye bu dee ku jotoon a tëddeeg moom ñun dañ koy jàppee léegi ñetti fasira. Am na ci ulamaa wu jamono ji, jamono yi passé par exemple Ibnu Mukhis am na benn terme tuddee al wasaiq, wax na ne Imam Ali ibn Abi Talib, wax na ne Abdoulaye ibn Mas'ud, wax na ne Ousmane ibn Affan, wax na ne Abdoulaye ibn Abbas, wax na ne Talib ibn Abbas bi ñaan Tawus wala Ata, ñoom ñëpp wax nañ ne ñoom fase ñett benn lañ koy jàppee. Wax nañ ne yenn fuqaaw yi ci ëndalu sax daan nañ def fatwa quelque buq yi ak Mohamed Abdou Salaam dinañ ko mos a ñëw bés. Waaye nag lañ layee nit mën na ko werante, parce que sinaal yu mënul wax lii mu wér ñu wax ne wax na lii te xamuñ fu mu ko waxee mu wuuteeg li waxoon, mënul am. Te gis nañ ne wax nañ ne rukaanatu dafa fas jabaram yow mu naqari ko lool gannaaw gi mu ñëw ci yonent bi ne ko man daal fase naa daal, waaye man day dama ko répété mais benn laa ci jublu de. Yonent ne ko wallahi benn nga jublu, mu ne ko wallahi benn laa jublu, mu ne ko wallahi, mu ne ko wallahi moom ñetti yoon, mu ne ko fan ak benn kooku mu ne ñu ne bokkut ak li ñuy wax. Wax nañ ne rukaanatu moomu sax ba muy fase jabaram ji tudd ci woon ay yin daf ne ko fase naa la albatta, gannaaw gi lañ gëstu ba gis ne ñi nett li ne rukaana daf doon gëñ ay jàmbur lañ, ñi nett li ne albatta la waxoon ñooy waa këram te ñoo fekkee yëfe. Kon nag li ma bugg a xam mooy saaba yi li taxoon daal ñu d'accord ak Omar ci lim tëral, te Omar di kim doon ñoom ñi ñiñ doon tax na masala mi jarul gaawantoo. Parce ñett dañ koy jàppee muy ñett ji Imam Malik wax, ku ci jàpp itam jàpp nga ci lu dëgër. Boo rangalee nag waxu beneen sahaab yi wala beneen ngir itam te jubluwoo ci lu may topp yàlla, kenn mënul laa blaamé. Noonu laa bugg a defee benn compromis. Bon ñu ne léegi nañ ñëw ci waa ji kon ñaari fase ngi noonu, fase bi daa fase sunna ak lenn seen i conséquent. Mais baat bi ngay fase est ce que ndaw si boo ko nee demal seen kër, boo ko ne du maag yewati, boo ko ne jeex na nag, wala sax même li yenn ulama yi wax ne soo ko neoon sax may ma ndox fekk sa yéene ci xol mooy may ma ndox mooy fase naa fal mu fase, yaf yi simple wul noonu. Dañu bugg lépp luy yàq sëy mu doon loo xam du am benn équivoque. Lu mooy nag ñu ne koo xam ne mënuloo wax waaye mun nga bind, booy fase na nga bind. Ñu ne ku munta wax munta bind kooku nag mën naa junj, mais ne junj ba leer. Xam naa ne ku fase jabar ku wax ne dinañ xam ne li nga wax lu leer la rek ñu xam ne tàggoo ngeen, waaye foofu na wax daal lu ñu xamee ne tàggoo am na. Ndaxte mbir mi dafa sacré, mbir mi mën a jiine la une fois encore je ne répète plus assez. Kon nag fase ci farixu ak fase ci kinaaya. Kinaaya mooy wax yoo xam ne déggee nañ ci lii. Kinaaya bi itam vraiment am na kinaaya yu mel ni tasriix, parce que boo newoon ndaw si vraiment yow suma seeg yow jeex na baax na fase nekku ci dumaag yow ci demal sa yoon tàggoo nañ. Loolu yëpp ay fase la, moo tax buñ insisté ci maanaam benn baat fekkay fase wala ñaar suñ mbokk chiix yi seen fiq moom bu ci baatul talaax amul rek fase amut. Waaye nag dëgg-dëgg nit mun naa wax jabaram tàggoo nañ te doo ci tut baatul talaax, te fekk vraiment yéene nga fase, moo tax jarul itam xuutal bu ëpp. Ñu ne aptitude waa ji fase c'est très important. Est ce que ku yàlla natt woon mu mandi fase jabaram ci biir bi mu mandee ndax fase bi dina wér wala wérul? Islam ne boobu wérul, su xiqee def na lu bon de mais fase bi wérul. Su fekkee waa ji dafa mer ba yegg ci xàmmeetul kenn ak kenn diggante bi mu fase ci fase mer bu ëpp boobu ñëpp d' accord nañ ci ne boobu fase wérul.